defuma ci politique lu ñeneen deful mais nit ñi dañu war a xam ni am na loo xam ne mbirum yàlla la moo koy mottali saa yu décidé ni day jeex dafay jeex fi nekk décidé wul ni du jeex jarul soxor jarul mer jarul yooxu loolu kenn mënu ko fi jëlee tant que yàlla décidé wu ko moo tax Macky Sall sonn parce que moom dafa ne force tey mu jëlee ko fi may nag loolu yàlla may ñu muy ñu Sénégal yëpp waaye tey ñu am occasion fii Casamance particulièrement Ziguinchor parce que bëri na ñoo xam ne bëggoon nañu wala suñu amoon Ousmane Sonko nekk candidat seen dëkk tey dootuñu wax kon ñun suñ ko amee occasion la man nag du ma ab prophète du ma ab messi benn nit dong laa boo xam ne dama bokk ak yéen ñu nekk nit dañoo andi xalaat andi projet andi xam-xam andi yéene waaye pour ñu def ko ñaar moo koy def ñett moo koy def ñett bu njëkk bi mooy nag gis-gis bi leer nañ te loolu am nañu occasion tey visiter nañu benn jardin bu ndaw boo xam ne maraîchage lañ ciy def ñu jóge foofu visiter femme transformatrice crevette yi fii mu méngoog li ñu bind ci suñu programme BROC ci wàllu économie sociale et solidaire donc premier bi mooy am projet am vision moo tax Abdoulaye Baldé nee na il est prêt à relever le défi pour ñu débattre ma ne ko suba soo bëggee mais njëkkal génne sa programme nga ne waa Ziguinchor programme a ngi nii xam nga man génne naa programme présenté ko publiquement woo ay professeurs université woo ay journalistes ne leen venez critiquer mon programme ñu débattre waaye ñoom ba léegi kenn génnewul programme donc xam nga pour débat pour mu am dama ne débat pour mu am bilan bi sax duñu sori mais débat pour mu am man moom mi ngi yor sama programme liir na ko ay ndawam liir ko dem ci rajo ne dañuy critiquer mu jël programme bi envoyé ko ay nit ne leen seetal leen ma incohérence yi ci nekk waaye man ba léegi gisuma programme Abdoulaye Baldé on est à 4 jours ou 5 jours du scrutin est-ce que am na ci yéen ku gis programme Abdoulaye Baldé est-ce que am na ci yéen ku gis beneen programme waaw ñooñu nee nañu léegi dañoo bëgg ngeen jox leen mairie bi donc premier élément important un homme politique c'est d'abord la force bi mooy il faut une équipe parce que liy changer dëkk du benn nit et l'équipe on l'a docteur Cheikh Tidiane Dièye bii di doomu Alwar à côté ñu bokk jàngandoo fii CMT bokk jàngandoo université Gaston Berger ñëw bokk suñu coalition depuis 2019 muy expert international jiite ENDA jël xam-xamam ñu koy woo partout CEDEAO ak feneen mu koy joxe tey mu nangu dellu si jiite liste proportionnelle pour département bi kii Ziguinchor li mu mën a andil Ziguinchor kenn xamul nu mu toll kon kii xam ngeen ni du cuune tey il est revenu pour se mettre à la disposition de sa ville natale moom mii docteur Georges Mansali jarul ma koy présenté fii docteur pharmacien kon am na xam-xam bu màcc ci lu wóor yàgg na ci terrain politique bi fii Ziguinchor di homme de principe ba tax bi mu duggee ci municipalité bi gis ni ñii fi ñu jëm baaxul depuis 4 ans il a démissionné toog këram kon kooku am na lu mu gëm tey mu jiite liste majoritaire bi ci conseil départemental bi ñi yéegul ci oto bi muy ñoom Abdou Sané yéen ñëpp xam ngeen ko nekkoon na fi député des experts environnementalistes ngeen koy gis ci au niveau national ci télé yi muy leeral mbir mi kon xam ngeen ni kii du cuune le professeur Alassane Diédhiou di vice-recteur vous le connaissez très bien ndax ku dem bay enseigner université nekk vice-recteur doo cuune monsieur Mandia Seydou Mandia di enseignant xam ngeen ni du cuune te xam ngeen ko fii yàgg na di liggéey ak yéen ci associatif ak leneen ak leneen noonu laa mën a cité ñoom ana Mendy mi yéegoon fii léegi Uppa Kajoor keneen ak keneen ñoo fi jël rek
mi ngi nii ndax moom il a écrit un livre sur sa vision pour un autre Ziguinchor jox na ma ko ma lire ko kon moom rek il aurait pu être candidat parce que ceux qui sont candidats ne peuvent même pas sortir un programme, à fortiori un livre. Kon Ziguinchor, vous avez le programme, vous avez l'équipe de qualité.